looloy tax maanaam ni mu osé bien que du kàddu boppam kàddu yàlla mais yàlla it bu yëgul woon ci yonent bi disposition yu métale loolu kon du ko wax ni ko waxal mais li mu ko wax ni ko waxal mooy qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yàlla moo ko wax ni ko waxal nit ñi bu fekkee ni maa leen yitteel nañu ànd ak yow mais boobu doy na sunu boroom wax yonent bi képp koo xam ni maa ko yitteel na ànd ak yow mais doy na waaye it ñamu ko waxit wàcc nañ yàlla it seede ni walladina tabauhu bi ihsaanin kon nag ñoom it ànd ba def gañu ko def àndu yiw te defuñu ko àndu intérêt ñoom it wàcc nañ waaw looloy tax baat bi góor gu tedd gi tudd biig parce que tudd na ni yàlla bi muy bind nit jël na juróom-ñaar pour ñu déléguer ko seen pouvoir tudd na ca ruux tudd na ca alfitra tudd na ca alwaay tudd na ca alzakira tudd na ca alaql tudd na ca almantiq tudd na ca it alamal yii yëpp bu ci nekk mu jox ko ko mais bi yéeme mooy alfitra parce que fitra dañu wax ni fu diine newul fitra ko fay xaar waaw moo tax li Seyid Cheikh wax ni yàlla kenn ku ne wax na ak yow te booba yonent ñëwul sëriñ ñëwul moo tax ku ñu naxati rek ci yow la parce que alastu bi rabbikum booba yonent ñëwagul sëriñ ñëwagul pour lu garder balaa jooju mooy indi fitra looloo tax fu diine newul rek fitra koy xaar waaye bu ñëwee ñu ànd looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit bala nga koy tànn comme ilimaan wala nga tànn ko comme njiit seetal ndax jullit la d'abord parce que nit boo mënul waat ni jullit la bu mu la doy ilimaan bu mu la doy njiit ñu ni ko waaw jullit ci ni nga ko waxe mooy kan mu ni jullit dëgg-dëgg laa wax waaw ma kiy sëgg ci jàkka ji mu ni jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ni jullit ni moom du loroo ci jëfam du loroo ci waxam ku nit ñi mën a am ci yow ñaar yi mën nañu compter ak yow même boo dul sëriñ même boo dul yonent moo tax kuñ la ni yonent la sax wala ñun la waliyu la boo seetloo ni jëfam dafay lor waxam dafay lor waaye boo nga xam sa bopp